بكل الجنة من دار. asalaamaaleykum mbokki julit yi soppay sëriñ Abdul Ahad Mbàkke yi soxna maam Jaara Mbàkke bintu sëriñ Abdul Ahad Mbàkke bay faalub sëriñ Ibrahima Mbàkke ñaamar sama xel dem ci diggante bu rafet bi amoon ci sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ak sëriñ Mbàkke Madina soxna maam Jaara Mbàkke moo leen di woo ci màggal gi muy defal waajuram sëriñ Abdul Ahad Mbàkke Tuuba ca kër sëriñ Ibrahima Mbàkke ñaamar gi ci jumaa ji sunu xëyee daanu jàng alquranul karim dalal gan ñi bu nu jullee tisbaar ba noppi joxe xeewal yi gan ñi noppalu 17 heures jàngum xasaayid daayiratu xidmatul xaddim bu xombal 21 heures conférencier sëriñ Gana Messere bu ñu noppee jox sëriñ xaadim kebe mu yëkkati xasaayiti xaadim rasul yi soxna si mi ngi ci woo ñépp di ñaan ku fa teew yàlla faj sa aajo ci barket maamam xaadimu rasul.